mbokk yi dama leen a indil lu am solo ci képp koo xam ne tàllal nga sa ñaari loxo mooy bu ndeyjoor bi ak bu càmmooñ bi nga boole ko mu mel nii. dafa am lu arab di wax qiraatul kaf, mooy nit ki ci boppam ay loxoom manes na cee xam ay mbiram. loolu nag dem na ba bi ko tubaab yi xamee, ñaare boo reyee nit mën nañoo jël ci say loxo xam ne bu fekkoon fukki nit la ñu koy jiñante, buñ jëlee say loxo mën nañoo xam ki rey nit ki. képp koo xam ne tàllal nga say loxo mu mel nii, kooku da ngay gis ne li ëpp ci ñoom ñii nga xam ne seen loxo yi dañoo mel nii, saa su ni bëggante sax wala ñuy bëgg kenn, diggante ba duñ ca bëgg ay xalëf-xalëf, duñ ca bëgg ay fitna. mbëggeel gu du mbëggeel gu nëbbatu, mbëggeel gu sincère gu dëggu moom la ñu bëgg. wala itam duñ ca bëgg yenn mouvement ci seen diggante. foo leen fekk li ñu bëgg mooy mbëggeel gu sincère, mbëggeel gu dal. waaye li ëpp ci ñoom ñaare day doon ku dal. koo fekk ay loxo mel nii, rëdd yi mel nii, nga xam ne bu ko tàllee nii lay mel, ku dal lay doon, ku teey, koo xamante si ne nii du dégg teel ne damm na. boroom xol bu rafet lay doon tamit. moo waral tamit rangooñam mën naa gaaw tuur, maanaam mën naa gis nit yërëm ko ba koo dimbali munu koo dimbali, wala moroom ci mbedd mi koo xam ne mat na ko moroomu bàyyi mu yërëm ko, nga xam ne fi saasi day bëgg a doon ab milliardaire ngir mën koo dimbali. foo leen fekk rek ñoom noonu la ñu mel. seen xol yi day rafet ba pare oyof. lépp lu nekk ci àddina itam mën nañ koo bokk ak doomu aadama yëpp, wala ñu jox leen ko toog. ñoom noonu la leen di yàlla bindee. waaye nag ñaare nitu wërsëg la ñu doon ñoom. waaye nag wërsëg wi ñoom foo leen fekk ñu mel nii, nga xam seen loxo yi nii la mel, wërsëg wi ci seen waxtu ndaw duñ ci am xaalis bu bari. waaye buñ màggee jàpp 40 wala 35 jëm 40 ba keroog leen fi yàlla jële lu nekk mën nañ koo am ci wërsëg. waaw moo tax ci seen waxtu mag ci la seen wërsëg di ëpp. lépp tamit lu mu bëgg wala mu koy wuti itam nay faral di ñaan guddi, ndax ñoom seeni mbir suñ boroom da koy def ci guddi, ndax nit sutura la ñu doon. waaye nit la ñu doon yoo xamante si ne nii itam dañu bëgg loolu ñuy wax maanaam fu dal ak ko dal. même bu ñu bëggante sax ku dal la ñu bëgg di bëgganteel. ñaare itam foo leen fekk itam ci mbëggeel itam dañuy taamu, la ñu bëgg tamit di taamu ki ni bëgganteel. ñaare na doon góor goo xam ne benn na xaw a amub taar, mën nañ caa sax bañ a sàkku genn xaalis gi. kon ñoom ñii seeni mbir dama koy tënk, waaye dafa am lu ñuy wax qiraatul kaf ci arab. mooy arab yi ci boppam dañoo jàngale loxo yi yan jeexit la ci suñ borom def tabaaraka wa taala. dinaa ci def ay waxtaan, ndax boo xoolee loxom ndeyjoor bi 1 moo fa nekk ak 8, loolu boo ko boolee 18 la lay jox. loxo càmmooñ bi boo xoolee 8 moo fa nekk ak 1, loolu boo ko xoolee 81 la lay jox. nga jël 18 plus 81 mu jox la 99 jàpp 99 turu yàlla yi. loolu di tombeeg aayab suñ borom tabaraka wa taala bi mu waxee naan allahu nuuru samawati wal ard mathalu nuurihi ka mishkaatin fiihi misbaaxunil misbaax. dégg nga aaya boobu. ba noppi incha allah taala ginnaaw vidéo tiktok yi day gàtt, deuxième vidéo bi may ñëw am na ñeneen ñoo xam ne seeni loxo du mel nii. bu ma jàngalee loolu ba pare dinaa indi asraar yi nga xam ne moo nekk ci loxo, maanaam 81 bi ak 18 bi 99 yi mu génnee loolu ak anan lan lañ ci mën a jàngate ci kiimaane yàlla yi nga xam ne def na ko ñu nit. ate yonente bi mi ngi ci lim boobu. ci jour bi ñu wàccee alquran ak bis biñ ko wàccee ak jour bi ñaara fan la tombeel, loolu mi ngi ci biir. secret ismullahil ansam bi ni wax waduudu hëlqayaa iilu mi ngi ci biir. nga xam ne foofu am na doomu aadama yoo leen gis yenn ci boroom xam-xam yi ñuul yi daanan jël suñeel di ko rey, jël deret ja am turu jinne wuñ ci bind daa di koy raxasoo ku nuyu say awra dem. loolu ñu ngi ko jëlee ci xam-xamu naari ci qiraatul kaf boobu. damay bañ a guddal waaye ndax mënumaa leeral lépp fii. ku soxla numéro bi ci seet gu mel nii wooteel ci 77 710 42 42
lii moom la ñuy wax qiraatul kaf dinaa ko jàngale insha allahu taala wax leen li ci saa borom tabaraka wa taala def ci ay secret wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatu